jumaa ju muy liggéey ju muy liggéey loolu kenn mos koo dégg. du teg xeer du woote ci ne nañu indi nangam du def dara day liggéey rek lu waaye indi te yàlla tax yaa ko indi sa bopp. loolu jëf ju rëy la joo xam ne am na bind bu mu ciy wane tibbee ko ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. li nga waxit ci ne suñu borom lépp loo ko jëfal bu ko barkeelee rek nga teg sa bët xam nga ne jëf ji dafa am solo ci lislaam ndax xam nga am na bayit wuñ wayoon Sëñ Tuubaa keroog bi mu jugee ci géej gi moom Sëñ Tuubaa dañ ko wayoon ne ko teykat lislaam mi ngi bàkku yëkkati ay loxoom di bég ci yow ci sa jëf ju rëy ji nga jëf. mën nañ ne bayit woowu tey mën nañ ko ab delloo ko Sëñ Cheikh mooy liñ ko waxoon ne ko hani'an li za diinil garibi allazi gada yatiihu sururan minkum waftixaara diini lislaam kat dafa mel ne kuñ xojoon waaye tey mi ngi bàkku mi ngi yëkkati ay loxoom di bég ci sa jëf ju rëy ji nga jëf. tey Sëñ Cheikh jëfam ji mu jëf lislaam bég na ci lislaam yëkkat na ci ay loxoom lislaam mi ngi koy ndamoo di ko bége loolu di jëf ju rëy rëy joo xam ne am na solo te ku xam Sëñ Cheikh dëgg-dëgg xam ne bëggut moom kuy wax di ko wooteel dara ci nañ indi def dara ci jëfam loolu moom du mbiram boo ko bëggee def mu tere la ko te jumaa yi li muy rëy rëy ku ko jege xam ne li muy jëfal lislaam buñ ko mënee waxe noonu jumaa yi mooy li ci gën a néew ko yore lu ëpp juróomi junniy gone ak ña leen di taxaw ci wet yëpp ñoom ñëpp nga boo leen yor seen lépp te kenn du la dégg ci leen doo ko publicité doo ci sàkku ndimbal doo ci def dara du ma ne amut ci réew mi waaye buñ ko bëggee amaat ko ni mel moom ñu wër ba son doo ko xam ne dañ ci jëfi Sëñ Cheikh dañ ciy gisee ne mayeg Sëñ Tuubaa ngi wéy waaw dañ ciy gis ne may gi day wéy maanaam li Sëñ Tuubaa waxoon ne wa bil yawmi yun sii nii umu sii ka zabixat ne suñ borom defal na ko may goo xam ne tey ju ne day gàcceel démbam suba gën a day gàcceel tey ci may gu yokk nga xam ne wala am du maa xaabaa la ma waxoon la ma doon yaakaar ci yow sama yaakaar tasut war rajaa lam yu xëyya bi la ma doon wut ci yow sama yaakaar tasu ci talabta rasulallahi lii faw xamat si la bi la ma doon wut sax lu ko sàkk lu ko raw far jox nga ma ko xam nga yooyu yim ci wax bari na mujj na wax suñu borom ne ko sax ñaanatuma la ndax bala ma ne la indi nga ne ma am yaa moo neen bi hakaza an haati waaw loolu yow mi nga xam ne lu ma lay bëgg a laaj rek bala ma la koo jox nga ne ma am far moo tax laajatuma la moo tax mu mujj nag léppam nekk ak cant muy sant suñu borom ne maa ngi koy sant sama xol di ko sant sama lamiñ di ko sant sama jëf di ko sant nag ba aljana insha allah loolu nag lii lépp dafa dugg ci mayu suñu borom googu nga xam ne rek dafa yaatu muy li ma la waxoon léegi rek ne Sëñ Tuubaa ñaanoon na suñu borom ne ko na ko may njaboot goo xam ne bu fi jógee moom sëñ bi njaboot googu dañ liggéey bu baax bi nga xam ne ci la nekkoon moo ko daf koo ñaanoon ne ko nag ma may njaboot goo xam ne su ma fi jógee jëf ju baax jii ma doon jëf dañ koy wéyal wala tajalanha yaa ilahi saaliha talidu man yaamalu baadi saaliha na nga ma may njaboot gu baax goo xam ne su ma fi jógee jëf ju baax ji dañ koy wéyal di ko taxaw kon lii lépp delluwaat ci ndamul sëriñ bi delluwaat liggéey bi nga xam ne moom la amoon dolli ci nag ñu ci weeru koor xam nga ne Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi bindoon na xasida gu mu tuddee yaa xayra dayfin ci njëlbeen nga da ciy wax weeru koor ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi yàlla boo dañ ci di ñëw yow weeru koor di nekk suñ gan ñu lay teral di la màggal ne ko yow nag li ñu lay terale du ay lekk du ay naan ndax say bëccëg des ci lekk des ci naan waaye li ñu lay teralee mooy bi xirat taati wa sadadi ay jëf yu baax ay topp yàlla ay ubbi juma ay soppi ay stade juma yooyu la ñuy gën a weeru koor te mooy lii Sëñ Cheikh def tey asalaamaaleykum wa rahmatulah.